أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne YouTube yaatal xeltu yin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi balu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq tey ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. mbokk yi xam ngeen ne ay weer a ngi nii àdduna bi yëpp rawatina suñu réew yi am na tawat joo xam ne mi ngi fi lëmbe ñu koy wax tawati corona. mbokk yi ñu fas yéene di ñëw di ci amal ay jàngat ci seen chaîne YouTube bi. point par point dinañ jàngat lan mooy waral xeetu natt yu mel nii ak lu mel ne ki yan matuwaay lañ war a jël ngir fàggandiku balaa tawat a ñëw ak bu tawat ñëwee ak yeneen waaye ngir njëkkanteeg waxtu bi mbokk yi tey point bi ñuy jël mooy alaqatul ibtilaa'i bil amraadi wal faqri ma al maasi. maanaam mooy yàlla lu mu joteeg nattu feebar wala ñàkk toujours day am rapport ak li nga xam ne mooy almaasi muy ay dëng-dëng wala ay mooy yàlla. bu ñu demee ci benn aaya bu siiw boo xam ne mi ngi nekk ci surat nuux yàlla subhanahu wa taala wax na ci aaya bu nga xam ne na ko al imam xasanul basri jàngate ci ku ko doon laaj dana leeral lu bëri. yàlla subhanahu wa taala dafa wax ginnaaw audu billahi min alshaytani arrajim istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili alsamaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. yàlla subhanahu wa taala mi ngi def benn recommandation bu nga xam ne mi ngi koy jëmale ci doomu aadama te recommandation yooyu itam dafa mel ni am na ay avantage yoo xam ne suñ ko appliqué rek dana ci juddoo. recommandation bi mooy dee leen tuub dee leen jéggulu seeni bàkkaar. yàlla subhanahu wa taala da ko wax mu doon recommandation bu nga xam ne képp kuy julli rek danga ko war a appliqué di faral di jéggulu dee leen faral di tuub. ñu ne ko waa buñ tuubee luñ ciy amee mu ne dinañ ci am asamaan su ubbeeku kon bu leen taw jaaxalee bu leen tuubee rek tabaarakallahu yàlla ubbi asamaan taw ñëw. ginnaaw nag buñ tuubee yàlla day ubbi asamaan taw ñëw kon loolu mooy wane ne bàkkaar dina téye taw. waaw muy benn. ñaareel bi itam nee na bu ngeen tuubee yàlla dina leen may njaboot ci seeni sëy muy góor ga ca soxnaam wala soxna sa ca boroom këram. mu ne itam bu ngeen tuubee yàlla dina leen may alal. bu ngeen tuubee itam yàlla dina leen may ay dex yoo xam ne yu naat lay doon yu bari ay ndox ak ay jardin yoo xam ne yu nëttax lay doon. kon mbokk yi da ngeen di gis ne kon bari ay bàkkaar dina tëye ab taw. bàkkaar yu bari dina tax nit ki takk soxna di ci sabab lu doom naa sama soxna si de lu mat ata ngi nii lu mat ñaari ata ngi nii lu mat fukki ata ngi nii de mënuñoo am doom. moom de soxna sum takk ñu tàggoo ndax du mën a am doom moom de sëy bu mu dem rek dafay jóge ndax mënta am doom. ndeke loolu bàkkaar dina ko waral kon nañ ko bàyyi xel. mbokk yi itam da nga gis dëkk boo xam ne lu ñu jaay mu lambu ku fa nekk daanaka am da lay jafe fekk itam bàkkaar da koy waral. wala nga gis ñoo xam ne ay famine ay sécheresse da leen di sonal yooyu itam bàkkaar dina koy waral. moo taxoon am benn bis am ku ñëw ci imaam alxasanul basri ne ko ñun dey suñ dëkk ba taw dafa jafe lool lu koy saafara mu ne ko demal nga jéggul ji yàlla. am keneen ku ñëwaat ne ko ñun dey suñ dëkk wut fa am yombul di fa wut alal am ko yombul dara lu ciy pexe mu ne ko demal nga jéggulu ji suñ borom. am keneen ku ñëwaat ne ko man dey ay ata ngi nii ma takk soxna mënuma cee am njaboot lan moo ciy pexe. imaam xasanul basri ne ko demal nga defi istigfaar nga jéggulu suñ borom. am benn waay bu mel ne lu ko xaw a yeb wala ku bëgg xam-xam rek wala ku baax
ne ko waaw al imam al Hasan al Basri yi ñun dañoo jaaxle ñetti jàngoora ci benn médicament boo xam ne yow nee nga day faj ñetti jàngoora. mu ne ko ci naka? mu ne ko yow kii ñëw jàmbat na la, kii ñëw na jàmbat la taw bu raar nga ne ko jéggulul yàlla, kii ñëw jàmbat la ñàkk ndax dañuy wut alal mënuñoo am nga ne ko jéggulul jil yàlla, kii ñëw itam jàmbat la xëy na jafe-jafe bu mu am ci wàllu gis njaboot, mi ngi sëy lu yàgg amul doom nga ne ko jéggulul yàlla. mu ne ko yooyu yëpp maa ngi ko teg ci alquran ndax yàlla moo ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara ndax yursili sama alaykum idraara, jéggalu dina indi taw. wa yumdidkum bi amwaalin, jéggalu dina indi alal, dina xeex ñàkk. wa baniina, jéggalu itam dana maye doom. kon yooyu du samay wax waaye waxu yàlla la. kon loolu dañ ciy jàngate nag nattu bàkkaar dina ko waral. buñ demaatee itam ci sunna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Umar radiyallahu taala anhu, moom itam dana gën a illustré, dana gën a leeral li nga xam ne moom la ñuy wax tey. yonent bi nee na lam tadhari alfaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinu biha illa fasha fihim altaacun wal awjaacu allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw walam yamnacuu zakata amwaalihim illa municu alqatra min alsama walawla albahaimu lam yumtaru, rawahu ibnu maaj. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy yàlla diggante góor ak jigéen muy njaalo buñ ko banaliser, di yombal di ubbi ay baar, di yombal planification familiale planning, di yombal ay carte autorisation ci ay prostituées, nee na yooyu saa yi nga koy yombalee ci dëkk rek yàlla dana dem ba day riposter. ñu ne nu yàlla riposter, ñu ne ni muy riposter mooy dana leen indil ay nattu ak i feebar yoo xam ne dañ naan dëgg-dëgg feebar yi de maam yi xamuñu ko woon. waaw mooy li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy doon wax ci régiment ya, yàlla nee na maa moom régiment yi ci kaw ak yi ci suuf, bu ngeen mooyee yàlla ma tànn ci benn ñu nekk ay soldat riposter xeex ak mooy katu yàlla yi. kon loolu jar a bàyyi xel la. xool leen rek feebar yi nga xam ne toujours day ànd ak virus, moo xam avant wala après, ndax boo xoolee sida, VIH kooku virus la. boo xoolee Ebola, une maladie au virus Ebola. boo xoolee tey coronavirus, nga gis ne yooyu yëpp yu doy waar la te ay bàkkaar rek moo koy indi te maam ya ak maamaat ya xamuñu ko woon. nee na loolu bokk na ci li koy gën a waral mooy ñu banaliser mooy yàlla, banaliser adultère mooy yàlla ci diggante góor ak jigéen. ñu ne ko ak lan mu ne nit ñi buñ demee ba jamono ñu nay ba ñi am alal yéene wu ñoo génnee aslëf, yéene wu ñoo génne tuuti ci seen alal ñu comp ko jox ko ñi ñàkk, maanaam daal nay nañ ba yéeneetu ñoo génne azaka. nee na su boobaa itam yàlla day riposter. ñu ne ni muy riposter mooy la taxoon ngeen koy tal, la tax ngeen di tala wut, la tax ngeen di wut koom-koom bay mën a tala génne azaka wala ñàkk koo tal, muy taw, moom laay téye taw bi doon indi naataange. nga xam ne kon nit ñi buñ demee ba lànk azaka, xam nga ñun moom na ma yàlla baal suñu société benn am na ñoo xam ne duñ génne azaka, am ñoo xam ne dañuy génne azaka ba noppi joxe sarax, parce que somme globale ba somme azaka la, mais mode de distribution ba na mu koy séddalee mooy bon ba nga xam ne initialement ca somme initiale ba somme azaka la, mais lam joxe sarax la. ndax nga génne azaka mu nekk 25 millions wala mu nekk 40 millions wala 50 millions, ngay woo kii nga jox ko saako ceeb, kii nga jox ko ñaari junni, kii ñetti junni, kii ñeenti junni, ñu lay tagg def franc, ndax li nga kiy ciblé mooy jox mbooloo mu bëri. ñu lay tagg naan moom de at mu jot kër gu nekk mu dugal fa saako ceeb ci koñ bi, at mu jot de kenn ku ne mu jox la ñaari junni wala ñeenti junni. tagg woowu moo tax su boobaa yow li nga joxe sarax la, ndax azaka du pour xeex xiifu benn bés wala ñaar wala ñett, waaye azaka pour xeex ñàkk la. moo tax sax maa ngi doon wax ni Sénégal day juróom-ñetti catégorie yi nga xam ne ñoo war a jël azaka, am na ci boo xam ne ñun dañ koy gis ci téere yi waaye bañ juddoo ba léegi mosuñu koo gis, muy wal aamiluuna alayha innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha, muy commission bu nga xam ne day chargé woo di wër di collecté azaka yi. kon azaka dañ ko waroon a organiser, am commission bu koy collecté, ñu koy jox ñu ñàkk ñi ak di ci financer ay projet yoo xam ne jullit ñi bu ñu soxlaa jàkka wala juma wala jàngukaay, yooyu yëpp dañ koy am. waaye malheureusement
lu doy waar la. waaye daal xam leen ne yàlla tëkkoo na ci ba wax ne daal ñàkk a joxe asaka dina tax yàlla téye taw, comme li ñu wax naan nawet yi da day naawe wet, nawet yi da day taw a taw ba ñu yaak ba fa muy jeexee rek daanaka finition ya ci la ay perturbation di am, maanaam taw yu mujj yi nga xam ne mooy gën a nëttaxal gàncax gi, moo koy gën a matal, duñ ko gisati. fekk lan la day nit ñi soxor nañ, nay nañ, iñaanante nañ, bañ nañu dimbalante ba jëralatuñu yàlla muy taw, waaye xanaa mala yi ñoo ko koy jaral. kon mbokk yi point boobu nañ ko commencé. kon ñaar yi daal dina waral yàlla nattu ay jaam, muy buñ banaliser njaalo, góor jigéen yi ñu leen di may autorisation lu leen neex def, lesbiennes yi ñu leen di may autorisation lu leen neex def, di may ay autorisation nit ki muy def ay prostitution wala ay affaire planification familiale ñu koy promouvoir ba mooy gi bëri fii ak acte contre nature yi bëri fii. su boobaa yàlla dina leen nattoo ay tawat yoo xam ne dañ naan lii de gan la fi, lii de maam yi xamuñu ko woon. waaye ñaareel bi itam bu ñu demee ba ñi am naye ba yéene wu ñoo dimbale ñu ñàkk, loolu itam yàlla dina ñu nattoo téye ay tawam. kon mbokk yi gis nañu feebar yi bëri na, taw yi néew na, njaalo yi bëri na, nay gi tar na. yàlla nañu yàlla defal jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu sutura. ñu ngi àndoon ak yéen ci seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin. képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun wala nga am vidéo waxtaan boo bëgg ñu dugalal la ko ci chaîne YouTube bi, jokkal ak ñun ci 78 445 96 49 78 445 96 49. incha allah ci yeneeni jamono, yeneeni waxtaan. seen mbokk la woon Mouhamed Diakhaté moo leen di tàggoo fii di leen wax maa ngi leen di balu àq, di leen baal, di jégalu ci njuumte yi bu baax. yal na yàlla boole ñu baal, ndax ñun ay dongale rek yuy jéem, amaguñu xam-xam de. boroom xam-xam yi nag buñ ñëwee dinañ ñuy jubbanti. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.